bis la boo xam ni bis bu ko faw ka ci sunu dund amul ndax ci lañu yàlla baaxee ki nga xam ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir mu ñëw nekk jant bi war a leeral jamono ngir mu nekk ki nga xam ni moo ñu war a gindi nekk ki nga xam dana tabax sunu dund dëppale ko ngërëmal yàlla dina doon koo xam ne dana nu jàngal lan mooy civilisation dana doon koo xam ne dana nu teg ci aw yoon ba dun yem ak bayyima yi nu ñu dundee kon bu dul woon ak kooku yi ma wax yépp safaanub loola la ñuy dund ndax ku nekk xam na fi adduna bi toll ak ni adduna bi di doxee ba tax na ñi yàgg ci safaan di ko doxee dem nañ ba mujj ñuy wootal ñi nekk ci dëgg di leen xeebal seenu dëgg ak di leen wan ne la ngeen nekk sax ak réer la wala li ngeen nekk ak kaw-kawe bu méttee métti la bokku leen ci ñi xam adduna wala déggu leen ko wala adduna da leen a raw te lii lépp nag ñàkk a dégg njàngalem yonent bi wala ñàkk koo yaatal dana ko indi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léegi am na mbokk moo xam ne bi muy wax mi ngi wax ak feeñam jamono ci ndox yoo xam ne jaamu nañ leen ay atiat mu ñëw rek mu fer ak ay sawara yoo xam ne leen daan jaamu mu ñëw rek mu fay ak ay mbalaan yoo xam ne deret da ca wayoon ay atiat mu gane jamono rek mu tàmbali tooy am nañu ko wéral moom kàddu yooyu am na ñoo xam ni wax nañ leneen waaye loolu mooy histoire ba du ne dee adduna ba tey li gën a am solo nag sëriñ bi leeral nañu ko muy mawliduhu muassamu mubarakun muhtaram ta'zimuhu yanhatimu ala sawi taqaddum bis la boo xam ni lu war la ci képp koo xam ne rek ñu ngi koy bàyyi xel mu di ko taxawu di ci fésalaat njàngalem yonent bi ak di ko leeral di gën a bëggloo ndaw ñi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di leen gën a xiir ci moom ngir nu xam ne am nañu repère waaye am nañ modèle kii di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla baaxeenu ko mu doon tey jii doom joo xam ne lislaam a ko moom mu doon doom joo xam ne jullit yépp a ko moom te ñoo ko bokk waaye mu doon doom joo xam ne mbindeef yépp sax mën naa ne ñoo ko séq ndax wa ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamin ak wa ma arsalnaaka ila kaafatan linnaas kon ab yonent la boo xam ni dafa ñëw rek ngir solutionner problème yi dafa ñëw ngir gindi nit ñi teg leen ci siraatal mustaqim waaye li may wax maal asaf ci ñàkk gi lislaam ñàkk kilifa maal asaf ci ñàkk gi lislaam ñàkk kilifa maal asaf ci ñàkk gi lislaam ñàkk kilifa fii may waxee ak yow amul benn barab booy mën a joxe ne kilifa ak lislaam fa la féete waaye kuréel goo gis ñuy dox di dem ñoom seen bopp am nañ kilifa waaye tey jii boo bëggoon a tànnal lislaam kan mooy kilifa gi jiite lislaam kenn ku ci ne kay sa kilifa rek moo ci sa kilifa loolu nag alquran waxoon nanu ko ne bu ngeen tàggalikoo te féewaloo da ngeen néew doole te su ngeen ko defee di ngeen échec nam ñu ko diggee woon nag noonu lañ tàmbalee di ko teg bët ndax bu nu demee ba jamono di dox ñuy wax adduna ak modernisation ak it soppi ak dégg jamono yooyu yëpp di ay baat yoo xam ne dañ leen di xewal ñu defee ne l'islam moom ak dund la rek goo xam ne aw nit a ko waajal ñoo ko programmé ba ci alxuraan ji sax nun noo gëm ne rek ci yàlla la bàyyi ko waaye am na ñoo xam dañoo defee ne nit ay nit rek a toog bind ko te lawlaa anzalnaa haazal qur'aan alaa jabalin la ra'aytahu xaashi'an mutashaddi'an min xashyatillah mu nekk mu'jiza xaalida wa baaqiya
lépp nekk ci biir ndax ma faratna fil kitaabi min shay yàlla bayiwul dara ci téere bi ndax matale na ndax diini ji daa wàcc ci yonent bi ba mat sëkk moo tax yàlla bayiwul dara yonent bi waxoon nag ne taraktu lakum amrayni lan tadilu ba'di ma in tamassaktum bihima kitaab allahi wa sunnati wax na leen ci màggal gi ne kitaab allahi wa sunnati li tudd alquran ak sunna bu fekkee dañoo nekk ci ay téere rek ñu tëj leen ciy gaal mbaa ñu teg leen ci ay armoire yooyee duñ mës a xuus ci géej yi duñ jéggi désert yi duñ jéggi montagne yi fekk nit ñi fañ nekk ci biiru lëndëm gindi leen ndax tooñ dafa am ak lëndëmu boppam réere yàlla dafa am lëndëmu boppam goo xam ni li fekk jantub lislaam takkul ci barab yooyu ñooñu duñ mën a am ak gindi nun nag gindiku giinu am ba xam yàlla xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam danoo defee ne lu yomb la waaye lu jafe la nag ndax ñi nga xam ni leerug lislaam takkagul ci seen xol yi mooy aaya bi mbokk mi wax léegi inna alladina kadabu bi ayatina wastakbaru anha la tufattahu lahum abwaab alsama wala yadxuluuna aljanna xatta yalija aljamal fi sammi alqiyat yéefar yeeg weddikat yi du ñu dem àjjana mukk yàlla du leen ubbil bunti asamaan yi mukk lu dul ñu jël giléem jaarale ko ci bën bënu pusa giléem ci bën bënu pusa mbokk yi moom mooy xol ak ni mu tuutee yàlla wax ci hadisul qudsi yi ne xajul ci juróom-ñaari suuf yi xajul ci juróom-ñaari asamaan yi waaye xaj na ci xolub jaam bu ko gëm kon yàlla bu tàbbee ci xolub jaam te sàkk jaam bi loolee muy giléem ci bën bënu pusa kon yéefar yi du ñu dem àjjana mukk lu dul ñu jël giléem jaarale ci bën bënu pusa mooy duñ dem àjjana mukk lu dul amuñu nuurul iman ndax ñoom bu ñu leen ko waxee noonu dañuy daal di bëgg a jël giléem di ko natt ci bën bënu pusa ndekete yoo yàlla wan na leen buntu bi buñ ko gisoon du lenn lu dul mooy ñu tabbi ci lislaam nangu woote bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem ci kanamam wax baat bii di ashhadu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah fas ko ci seen xol jëfe ko su ko defee giléem dana jaar ci bën bënu pusa fi jamono toll nag ñuy caricature yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu boo ko bëggee fiiri rek mooy di ko ñaawal ñi ngi def nag lu jomb ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaawal ko dafa jafe ci meloom ci jikkoom ci tegginem ci njàngaleem ci yërmandeem ci jaam ñi ak bëgg a xettili jaam ñi ngir lan yàlla daa bayiwul kenn rax ko ci yar bi adabani rabbi fa ahsana ta'dibi yàlla moo ma yar waaye yëmu ca daf ma rafetalal sama yar moom mi ko yar ba yaram rafet kon waroon naa xam ne lépp moom la waaye teewul mu teg caw tagg ne ko wa innaka la ala xuluqin adim dellu ne ko walaw kunta fasan xalisal xalbi lan faddu min xawlik yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu fekkoon ne du sa jikko ju rafet ak sa xol bu rafet bii doo mane ak nit ñi wala boo gestoo doo gis kenn kon rahmatan lil alamina la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye naka lañ koy jàngalee ndax man bu may seetlu Serigne Touba ni mi importé l'islam di ko yóbbu ak ni ko nit ñi di dégloo ak niñ koy déggee niñ koy nangoo dafa mel ni Serigne Touba ni mi guerre bu pacifique boobu dañ cee war a wuy ji Serigne Touba ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne na ngeen xam ne jihaad yi jeex na waaye jihaad ju mag ji moo ci des naka lañ mën a bàyyee xel jihaad yu yi fi jaar ay saxaaba ñàkk ci ay bakkan ñàkk ci ay cër ñii seeni kër tas ñii ñàkk ci seeni njaboot ñii ñàkk ci seeni alal ñii ñu rey leen ci lu nekk xew ci nu mën a taxaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen jihaad ju mag ji kat lañ jublu ñu ngi nii di bàyyikoo ci ju ndaw ci bokk yi naka lañu mën a jàppee ci xel jihaad ju ndaw joo xam ne day jël bakkan di jël alal di jëli cër di xañ nit sagoom di ko génneeb dëkkam ba mën a gàddaay di dem ci yeneen i barab loolee nga def ci ay at
ba benn diir rek ñu ñëw ne la loolee ñu doon def kat na ngeen xam ne mooy ju ndaw ja waaye ñoo ngi jëm ci ju mag ji kon mbokk yi xam ju mag ji jot na ju mag ji mooy lan jihaad ju mag ji mooy jihaadu nafs jihaadu nafs jooju nag dafay laaj ñu am ay généraux yoo xam ne dañuy ñëw dinu tàggat ni ñi leen nekkoon ci jihaad ju ndaw jëlee amee woon ay généraux yu leen doon tàggat di leen jàngal xeex di leen jàngal nu ñuy fittee mbaa nu ñuy jëfandikoo xeej di leen jàngal ngawar te loolu moo doon jihaad ju ndaw ji nee naa ku mel ne Salmaanul Faarisi nga fa woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma nga fa woon waaye teewul yonent bi ba ko muy tàggat nit ñi ak di teg ay plan de guerre kon bu ñu ñëwee ci jihaad ji nga xam ne mooy jihaad yu mag jee mag il faut ñu nangu nag ku mel ne Cheikhul Khadim feeñ ci am taxawaayu Salmaanul Faris teg ay plan de guerre su tegee plan de guerre dafay wax ne nañ jaar nii nañ def nii nañ def nii bu ñu ko defee daanu am ndam kon bu ñu gisee méthode boo xam ne sëriñ bi mi ngi koy mëne méthode boobu di tuubal nit ñi di leen dugal ci l'islam di leen bëggloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ñu war a defaat mooy seetlu yonent bi ñuy jaay ci bitti naka lañ koy jaayee naka lañ fexee ba nit ñi xemmeem ko ak naka lañ def ba ñenn ñi di ko wutal ay noon bu ko defee loolu dana nekk mbir moo xam ne mu am solo la ku sa borot la rek mën naa feeñ fekk Cheikhul Khadim moo ko for ki ko for nag bu nekkee nit ku ñuul tamit warul tax ñu di ko bëcc ngir wala ñu won ko ginnaaw ndax sëriñ bi lim ne woon lay say yujibu sawadul jismi safatal fata wa suu al fahmi der bu ñuul ak karaw yu gàtt yeeg yi warul tax ñu complexé ba denc li ñu yor kon man gis naa ne ñii ñaawal yonent bi la ma leen waxoon ci ba ñuy ñaawal Sëñ Tuubaa caricaturé ko loolu rek laay waxaat tubaab yi caricaturé yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne mooy gën gi bindeef li waral loolu mooy li ko borom bi tagg ci téere bi ne ko wa innaka la ala xuluqin azim nu seetlu nag modèle bi nga xam ne sëriñ bi indi na ko mooy sëriñ bi fekk nañ ko ci biiri njabootam jëlee ko fi yóbbu ko lu yàgg-yàgg delloosi ko mu teg ca ne baale naa bañ ko yóbbu dooleem néew na waaye dem na ba dooleem bari waaye teewul da ngay gis ne ni mu teetee woon njabootam tey jii mën nañoo fexe ba l'islam ñu dugal ko fu ne te l'islam du nekk noonu nit te l'islam du nekk loo xam ne nit ñi dañ koy jàppee lu metti wala lu jafe mu mel ne méthode sëriñ bi kon dafa jaadu ñu jël ko maam jàmmi Sëñ Tuubaa ji jàmmi Sëñ Tuubaa ji du doon nag jàmm joo xam ne dañuy defee ne dafay ànd ak ñàkk fayda guy tax nit man caa jaar ba bëtt l'islam Sëñ Tuubaa li mi am jàmm ku ñàkk jàmmam jooju la ba nga xam ni lu ci bokkut du ci dugg waaye du ci bokk du ci génn moom jàmmi Sëñ Tuubaa jooju fulla la ko ñagee ak fayda ba tax na jihaatam moom jëmul woon ci wuti ngànnaay moom yu jaahidu bil ulumi wa bi tuqaa soo ñëwee wan ko càgganteeg caay-caay gu tar moom wala gëm yàlla gu tege ci xam-xam ak sell nga bëgg adduna mu bàyyi koog yow nga bëgg puukare mu bàyyi koog yow ngay rëy rëylu mu bàyyi koog yow loolu yàlla sëriñ bi amu ci yàq amu ci defar melo yooyu nga xam ne mooy melow mutasawifuuna yi nga xam ne nee naa ne bu ñu bëggee solutionner mbir yi faw ñu jël seen méthode tasaare ko ci adduna su boobaa daanu fekk montagne yi nga xam ne dafa woon nañ ne kenn mënu leen a wal sunguf ñu soppi leen sunguf te loolu mooy fekk ñi gën a dëgër ñu tabbal leen ci biir islam ndax man dama cee gis ay preuve yu dul jeex ñoo xam ni dañuy naanee tey ci Seexul Xadim génn dem ci biti fekk koo xam ni ba mu xamagu Serigne Touba leneen la daan wax ñu xamal ko Serigne Touba jaare ci Serigne Touba xamal ko l'islam mu nangul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sopp ko kon loolu damay wax ni jaadu na l'islam nag tabbi ci politique bu adduna bi am ci loxo bu rëy rëy ngir ñu mën a respecter l'islam fépp ci adduna bi ndax biñ nee boycott bi
pour bañ a jënd produit français yi am na yeneen i dëkk yi jullit yoo xam ne ñoom ànduñu ci mu mel ni li ma lii ci information yi fekkee wér na Makka moom boycotté wul te moom mooy umul qura mooy xayrul xurum ah bu fekkee ne boycotté wul jullit yi boycotté war nañ koo laaj lu tax àndoo ci boycott bi du jëmi Makka waaye ñey jiite mbir ya war nañ leen laaj lan moo tax àndu leen ci boycott bi ndax bu fekkee ne nun yàlla ji ñuy jaamu mooy yàlla ñee yàlla ji ñuy jaamu mooy alali adduna boo bëggee jëflanteeg ñoom dañ leen di sanctionné ba duutu ñu am accès ci seen yàlla jot ñuy jaamu muy xaalis kon lu gaaw a gaaw la lan moo tax kon Makka bi nga xam ne tey buñ doon tànn kilifa ak l'islam bu ñu neexee mën nañ ko faa dëkkal moom fa résidence lu tax bokkul kon ci boycott bi ci ban politique la ne ban politique lay mane wax naa ne lu jara bàyyi xel la te seetlu mata seetlu ndax man bi ma gisee doj wiñ daan sànni jamra nga xam ne boo ko xoolee pyramide la ñu tegoon ko fi ñuy sànni jamra ñu dem ba yàgg ñu tuxal ko fi ñuy sànni jamra yéegal ko ci kaw montagne Arafa loolu waris na ko bàyyi xel lu tax ñu jëlee ko fi ñu ko daan toroxalee di ko sànni xeer yéegal ko fu ñu koy wormaale mat naa bàyyi xel gis naa tamit luy nurub sooroor lu rëy te am ñeenti montar gis naa ko fu bari ci adduna bi am ko waaye lañ ca def muy nuru weer sax man ay béjjën la ma gën a nuru dem na ba fu ñuy carte léegi ay casino ak ay kartukaay dem nañ léegi ba def nañ ko màkk dem nañ ba kii ñuy wax Maria Carilla tëgg na ab concert ci màkk xam nga yu mel nii bu dee am آن الأوان آن الأوان آن الأوان آن الأوان لنجدد الهمم لرجوع إلى ما كان عليه سلفنا صالح من أخلاق حميدة ومهدوا لنا الطريقة ودلونا على الخير أنا السلفي أنا يونو غايو باخي تالي tax nu won ko ginaaw du lenn kat lu dul bëgg jaamu ji yàlla yi yéefar yi te yéefar yi seen yàlla mooy xaalis lu leen xaalis sant ñu def ko lu leen xaalis tere ñu bàyyi ko fu xaalis joxe ñu jëm fa fu xaalis jum ñu jóg fa ba tax na ñii nga xam ne am nañ xalaatu def boycott ñoom comprendre nañu système bi ndax noonu dañoo waajur waaj goo xam ni jàmmaarloo ci yeneen anam man naa nekk gon ñun bëriwuñ ci wet googu ndax nu nit boycott bi am na fu muy yem fii nu toll bi ma gisee nuy boycotté gis naa ñu boycotté Air France waaye boycotté nañ Air France waaye taxut nu mën a bàyyi avion te avion ba tey jullit yi ubbiwuñu ay entreprise wala ay société yuy defar avion te bu aj Makka jotee fawuñu soxla avion bàyyi nañ giléem bàyyi nañ bato kon ndax lislaam ak alalam ju bari ak dëkki lislaam yeeg seen alal ju bari ji est-ce que dañoo jàpp ne buñ joxee asaka rek dañoo war a toog croiser les bras te am na ñeneen ñoo xam ne sax bëgguñoo joxe asaka ba tax na dañuy jënd ay jamaa comme xeer yi moom sàkkaluñ ko asaka yooyu yëpp ay mbiraan ñu war a nag organiser wu jot na te bàyyi caaxaan yi kuréel bu ci ne am yi fi boppam yu muy waggar yoo xam ne nungut ku ko laal nungut ku ko jege l'islam nag di gën di jeex di gën di néew doole ñu koy gën di ber gis nga gaynde ba mu bëggee lekk ñetti nag ya daa fexe ba féewale leen nag wu xonq la ak wu ñuul ak wu weex mu ne nag wu weex wi yow day sa bokk yi yow rek lañu bañ ndax bu ñu àndee guddi yow rek yaay feeñ sa feeñ gi ngay feeñ rek da leen a naqari ba fu ñu toog yow lañ fa toogee mooy mu daal di mer génn ci kuréel gi
ber yoonu boppam léegi bu guddee muy ànd menn moom ngir bëgg a feeñ ndeke gaynde da ko bëggoon a ber ba mu beroo ba mu koy jëfandikoo tàggu ko ndax ànd tutub ñam war a àndal mu des ñaari nag yi mu dikk ne wu ñuul wi yow day wu xonq wi yow rekk la bañ ndax su ngeen àndee bëccëg yaa ko gën a fees mbooloo muñ jub yow rek la ñuy xool xam naa lii mooy coxar gi nga xam ne daloon na ko ci wu weex wa ba wu weex wi moom xam naa bernab dëkkam moom ba mi ngi ci leneen wu xonq wi ne ko wax nga dëgg ma nit kon damay def ne wu weex wa rek ber sama yoonu bopp bi mu beree yoonu boppam mu def ko nam defoon wu weex wa ba mu koy lekk tàgguwu ko daa ñëw rek jëfandikoo ko wu ñuul wi tamit bi muy ñëw ci moom tàgguwu ko ndax xam na ne tàggale na ko kii bokkam l'islam nag foofu la toll ndax nun dafa mel ne politique gu adduna bi ak tubaab yi ak yéefar yi ak franc-maçon yi dese nañ ko comprendre suñ ko comprendre woon duñ fi nekk sax di defi marche ak boycotté ak yuuxoog yii yépp adduna bi dafa am fu mu toll foo xam ni nit ñi yi yàq seen ngor yi ak seen diine yi yu ci bari koom la te yàlla jox na l'islam koom lan moo tax mënuñoo am liberté boo xam ni li gën a bari ci avion yi daw ci adduna bi jullit yee koy moom mën nañ ko ndax kenn ci mbooloom jullit yi rek yàlla may na ko wërsëg boo xam ni buurub Angleterre li mu ko ëppalee alal bariwut kenn ci jullit yi ñaata lañ am ci ñu mel noonu ñaata réew ci réew yi jullit yi la fa di pétrole la fa di or la fa di leneen la fa di leneen moo tax ma ne boycott bi ba tey nañ ci bàyyi xel xëy na buñ bàyyee montre bu bàyyi ko France dañuy jëndi montre bu bàyyi ko ci yeneen dëkk yi ndax it nun waajalaguñ suñ bopp ci yu mel noonu te moo ne montre be ñuy wan waxtu julli bi avion bi moo ñu yóbbu ñu aji rajo yi ci la ñuy noddu ci la ñuy julli ci la ñuy def lépp ana taxawaayu lislaam ci yu mel noonu bu yu mel noonu amee doo tiit say njaboot di dund ci ay kër dund jafe leen wala facture courant ñëw mënuñu ca dara wala ceeb bi jeex mënuñu ca dara te sol nañ seen dallu bay ba mu jot leen ñu dem ba mujj nu ñu amee baax na la ñuy wax da ngay gis kuy agressé da ngay gis kuy sàcc da ngay gis kuy jaay drogue da ngay gis ngir lan bëgg a dund te am na jullit boo xam ni yàlla jox na ko wërsëg woo xam ni bu ubbi woon benn entreprise lu mu néew téeméer mbaa ñaar téeméeri doomi jullit mën nañoo liggéey ci entreprise boobu waaw ndax kon l'islam du dem ba benn jamono mu am autonomie boppam ba léegi kuy convaincre doomam bëgg ko yóbbu ci safaan ci leneen ngay jaar waaye duutu doon koom ginnaaw nun yar nañ ñu am nañ diine yee nañ ñu xamal nañ ñu adduna li des mooy am moyen loolu bokk na ci li nga xam ni jàpp naa ne buñ ko defoon daanu mën a jàmmarloog adduna bi ci lépp ndax nun kat bu fekkee lim nañu ni nu toll ci adduna bi daa mel ni ñiñ bokkalut fuñ jëm ñoo ñu gën a bari waaye nag loolu tekkiwul dara ndax bu jullit yépp boolee seen doole nii tubaab yi di def ay finance di ko tasaare ci ay dëkki jullit di rocc suñu gone yi ndànk-ndànk di leen jàngalu ngóor jigéen wala di leen xemmem loo nu ñuy wutee alal nu gën a gaaw lu tax nit ñi léegi seen pos-pos yi daanaka moo kopp mi ñoom ñoo yem nit ñi lu ñu yendu mën nañ cee génn lu ñu fanaanoo mën nañ cee génn ngir lan dañoo jaxase seen xol yi jaxase seen xel yi ndax tarbiya amatul daanaka léegi télé yee yar sa doom rajo yee yar sa doom mbedd mee yar sa doom ki ci télé bi ndax waajal nañ ko ci yar ba nga bàyyi ko sa doom ki ci rajo bi ndax waajal nañ ko yar ba nga bàyyi ko sa doom ki ci mbedd bi ndax waajal nañ ko ci yar ba nga bàyyi ko sa doom yii yëpp nag lu jullit di war a taxaw temm la
ndax xas wi nu ñuy xas mu dinu metti suñu continuer yem ci di ko yuuxu nii rek te waajuñu ci moyens yi nga xam ne ñoom jekku nañ ko ba di ci ger suñu njaboot yi dafay gën di metti kon man li ma gis mooy na lislaam taxaw am kilifa fuñ ko mën a tànnee nag baax na waaye ne ñëpp juboo ci ne kii kilifa la ci lislaam boo xam ne lislaam bépp dañ koy déglu képp ku yor ashhadu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah ñu nangu ne kii mooy kilifa gi ñu jox baatub lislaam su loolu amee ñu fas yéene nag fépp foo xam ne dëkkub jullit la ñu ubbi fa ay entreprise